Sëñ Tuubaa buy wax li ko yàlla may ci xasida yi la koy waxee. alxuraan mooy garab gi. waaye xasida day meññat. moo tax mu ne sama xasida yi ci alxuraan laa ko jëlee. bi xidmatil qur'aani wax nga ko léegi wala hadisi yasbutu laa bi saxabin mawrusi ci liggéeyal alxuraan ak hadis lañ may donde waaye kenn du ma donde ci dara loolu nag la xam ci xasaayid ya ba tax la waxoon sëñ Demba Kebe ne ko lu ma mës a wax suñ borom nangu na ko min asasin li balsasin xabilta xasaidi kama laha dajjalta li tàmbalee asas muy 1301 fi mu doon waxee léegi ca làqut baayam sëñ Mor Anta Sali ca hijriya di 1883 ba balsasin 1332 di 1914 ji sëñ Abdoulaye gën a àdduna ak 15 ji sëñ Sali feeñe mu ne diggante booba lu ma fi woo yàlla nangu na ko lépp te yàlla yëmut ci nangu ko waaye xasaidi kama laha dajjalta ba mu ko nangoo ba noppi nag daf koo màggal ci kuréelam ga ndax muhammadin man dajala ñu ne mu ne xasaidi wa sallimi yonent bi sama xasida yi jëm ma di ko tagg moo yàlla mi may tagg màggal nañ sama xasaidi moo tax sëñ Muntaxa woote bisub màggal xasaidi ngir ñu jàng ko ndax xasaidi daraja la ca yàlla loolu nag ku ko xam da nga xam ne liy yëngal aras di sàbballoo malaaka yi lu suñ borom fonk la moo taxoon mu ne woon yàlla yaxtasu arsu rabbi dafa waxoon yàlla urjusati yaxtasu arsu rabbi biha wa rabbillahu xidni xibbi yàlla warloon naa la ay tagg yoo xam ne bayit wu jóg ci tagg yi wala xaraf fu ci jóg day yëngal sa aras gi di sàbballoo sa malaaka yi ndax leer ga cay tukkee malaaka yi duñ ko attan dañuy saxoo laa ilaha illa allah loolaa yóbbu sax ñu ne mboolem boo demee ca kuréelu suñ borom ga la fa sax mooy Ahmadu Bamba amul moroom ak sëñ Tuubaa kenn la te loolu it waxi sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa moo ne fa yàlla am naa fa waxtaan wu yàlla di def ci man moo ki malaakaam nee na yàlla daf may waxtaane ak i malaakaam Ahmadu Bamba amul moroom xaadim rasul naw leen du fee wallaahi dëgg loolu la waxoon ne la daa basiirin wa mutakallimin liyaa sikkurun wa sukkurun bihima kaana liyaa siixatul mudaarixe la ndax dafa wax ne yàlla sax na ca di ma waxtaane sakkarani rahmaanu inda jundihi alxaalibiina sikra muxli habdihi yàlla suñu borom sant na ma ca mboolem koyélam ga cant nag nam ca jublu muxli habdihi yëkkati xaadim rasul ba ñëpp xam ne moo féete ñëpp kaw loola da wax joo xam ne wax yi ñuy waxantu nii la waaye wax bi sax ca lawhul mahfuus la sax ca piyeb suñu borom ba sax ci mboolem gaañu baax ñëpp kon ñu ñëw ci màggal gi bi muy nekk njaaroon la ko woote ginnaaw bi mu demee ci géej gi natt ya ko fa suñ borom teg gis nga bi muy waaj sax dane woon yasiru juwaay li Tuuba wax mi nii wàq nii azal wara waltutib lii sama iskaana waaye man santa yasiru juwaay li Tuuba la wax yàlla jàpp ndalal sama dellu Tuuba te moo ne bi mu ñëwaatee wàcc Tuuba te loolu la waxoon yàlla jàpp ndalal sama dellu Tuuba waaye bi mu ñëwaatee wàcc Tuuba Ndar la dem jaar Louga jaar Kokki jaar ca sëñ Mouhamadou ba mu dem ca sëñ Siriloo sànn ba mu ñëw Daaru Marnaan ba dem Daaru Salaam ca Maam Seex Anta ba dem bi njaarim ak ama assasine ji dem taalifoon yaa jumlatan qad sallat bi dalaali lam yakun waladun lahu aw walidu axrijtumuni mooy tekki safaru xaraaji ak safaru xuróoji xam nga axrijtumuni naati xiina bi anami abdul ilahi wa inni la mujaahidu ak xarajtu yawma sabti axrijtumuni ak xarajtu mooy ni sëñ Bas léegi doon safaru xaraaji ak xuróoji ñaari bay di ñoo koy tekki xarajtu yawma sabti saamina asar boobu dana génn naa ku ko wax fi'lu maadi la yaa ko def sa bopp xarajtu génn naa kon kenn génnewu la kañ la génn mu ne yow ma sabti bisub samedi ñaata fan mu ne saamina asar fukki fan ak juróom-ñett lan moo tax nga génn mu ne li laamu taaliya in lay génn ja xidmatil muxtaari liggal ko ñu tànn kañ nga ko def mu ne fii sahri safar ci weer wu tudd safar muy diggu gàmm waaye li ma jëfit safar la tudd ndax bëccëg laa génn subat yàlla te Maam Seex Anta koo xam ne génn dem ci jàkka ji julli suba moo ko yóbboon ci jàkka ji dogalub yàlla fekkal ko fa ku wéetal yàlla la ne ko nag duggaat ci kër gi araam na génn ci jàkka ji la taxoon a jóg duggaatoo ci kër ga diirub juróom-ñetti at noona nga teggee borom Daaru Muxti jóge Ndar suba teel di ko nettali mu ne ko nettali na nu yoon wi demee borom Daaru wax ko lépp mu ne ko nag njaboot gaangoogu dénk naa leen yàlla ak rasulullahi wan ginnaaw war façon wa
daal di tàmbali man sanna nii xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa aqdimuhu ila duxulil janna ak xamitu ma yaxsimuni min ad-darar. waaw loolu fukki fan ak juróom-ñaar la. loolu ci àjjuma ji ginnaaw takkusaan la ko taalif. waaw la ko taalif ca Mbàkke Baari. te néegam ba di wax maaxa jëniini safara jëniini ñëw na xabibi xabasa xalili lépp di dem ca xasida xasbunallahu ya ba yee kokki bismillahi qad badatu rajiya minhu taala an akuna najiya asma'u de batari ba àgg jeewal asiru mahal abraar tàmbali ko fa ba ni muy àggalaam moo am fa ndeysaan weer ak fukki fan ñëw Dakar loolu yëpp ba mu dem ba ñëw nag ba ñëwaat ci réew mi ba dem Daaru Salaam Daaru Marnaan nag taxaw ne axrita moo nii feemaane woon xatajtu génn naa waaye fii nag axrita moo nii génn ngeen ma naati xiina yéen a ngi wax ba annani naka man abdullahi jaamu yàlla la wa inni naka man la mujahidu damay jihaad wa ma xaalakum seen wax ji xaqun dëgg la fa inni abdullahi jaamu yàlla la waaye ni abdullahi fa inni naka man abdullahi jaamu yàlla la ci maqaama mu la yàlla mën a may. waaw dara sa xam wallahi wax nga dëgg. dëgg waaw lu yàlla mën a may jaam. suñ tuwaa ay bindam da ci insisté yàlla lay jébbal boppam it. xam nga ab jaam yàlla lay jébbal boppam léeg-léeg fi mu toll nii ñi am problème mu jébbalu ci sëriñ ak yàlla nga war a jox sa bopp ak kaamil alxuraan dañoo déggul aaya ba alxuraan dane ballaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun waaw ki rafetal day mooy ki jébbal boppam yàlla kookee day am na may yu tukkee ca yàlla yoo xam ne kenn du ko lim du jeex mukk ba addunay tukki loolu yàlla jaam yàlla lay jébbal boppam moo tax aslamtu nafsi joodee bi li rabbin lay wax jébbal naa sama bopp yàlla waaye li ngay def ci ab sëriñ mooy baayaa loolu la yàlla digale nag ne ci jëmm lañ koy def mooy jaayante yaa ayyuhal lazina amanu waftaqu ilayhil wasila loolu ci sëriñ lañ koy def waaw loolu moo tax waaye yéen a ngi wax ne jaamub yàlla la dëgg la jaamub yàlla la dama jihaad nag inni ujahidu waaye bil ulumi wa bi tuqaa waaye abdan qadiman wal muhayminu shaahidu yàlla mii muhayminu saada na ne man damay jihaad waaye ci xam-xam ak ragal yàlla moo tax nag mu teqale ñaari tukki yooyu muy giddi ak gànnaar ne man sànna zayriya qibba aama aksasi misla masiri rahsahaama jaysasi saddata kawnuhu jaulan humra bal li tudyibu lil aalil humra ko njortu génn gën a génnoon ci jaysasin ak génn gi ma génn xaama ak sa si jëm gànnaar la leen di jëpp nee na kooku ab dof la ndax fële ab liggéey la gànnaar ab tay la kon bi ñëwee njaarim nag la woote màggal gi daal di wax ne nag koo xam ne sama mbir sa mbir la bu bis bi ñëwee na nga ma ci santale yàlla waaye dafa mel ni sëñ bi wax ne ni ñu war a màggale wax na ko moom sëñ Tuubaa